bismil ilaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الأخيار أما بعد أيها المستمعون الكرام والمستمعات نحييكم جميعا بأطيب التحية تحية أطيب من ريح المسك في الأنف وأحلى من العسل في الفم ألا وهي السلام من الله عليكم ورحمته وبركاته mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte tey di jàkkaarloo waat ak yéen fii ci seen bi ngeen di safoo muy Sabiba TV di nuyu Serigne Abdou Fattah Sall di ñaan yàlla na yàlla dooleel ko te kattanal ko di nuyu DG muy Serigne Ndiouga Mbeng di nuyu tamit Serigne Lamine Gueye bi nga xam ne moom moo nekk ci wàllu caméra bi ñuy faral di wax ni ñun ngeen di gis waaye liggéey bi bu rafetee nu mu mën a mel ñoom la bu jaaree yoon ñoom la kon yàlla na yàlla dooleel leen te kattanal leen tey ñuy dellusiwaat ak yéen door ci suñu émission bi ngeen tàmm muy jotaay diine boobaak léegi nit ñaa ngi toogoon di ko nekk di ko xaar tey ñu war a door ak yéen waxtaan ak yéen ci actualité nga xam ni jamono yi ñu génn yépp dëkk bi mu ngi doon riir ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy jàpp jigéen ñi di rey te nekk ak ñoom ci biir néegu sëy am loo xam ni ndaw lu nekk am nga ci kàddu rawatina ndaw loo xam ni yàlla daf la dénk lenn ci alquran dénk la lenn ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ndaw loolu war naa jóg jàngalewaat pour ndaw yay dégloo ci moom ka ni ndekete yonent bi lii la santaanewul lele dama fi waxoon benn émission bu ñu jàll nii dama yéemu ci jamono ndax lu tax sëy ji di teel a tas ma ne da ngay gis ñuy jooy sëy bu teel a tas léegi nag dañuy jooy sëy bu ñuy damm loxo ak di raye di dóore ndax dama waxoon ni da ngay gis sëy boo xam ne ña ngi ko takk ña nga indi première may ba le 1er décembre sëy boo xam ne may bu njëkk ga ñu ngi ko indi le 1er décembre le 6 décembre ñu mayee sëy bi le 1er janvier mbokk yi dem àtte ji xeex ak xuloo le 6 janvier ñu ni sëy ba tas na léegi nag contraire bi mooy am mooy dañuy indi première may bi décembre lañ koy indi le 6 ñu takk sëy bi le 1er janvier ñu àtte xeex le 6 janvier ñu ne rey nañ ko lan moo waral loolu ndax ci nit ñi la wala dañoo bàyyi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane woon foofu ñu taxaw am fa ñaari jàngat léeg-léeg di nga ko teg ci kilifa yi léeg-léeg tamit nga teg ko ci jigéen ñi nga xamee ne ñoom ñuy tànn borom kër te li ëpp da nga koy teg ci ndaw ñiy tànn léegi borom kër ndax buñ delloo ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañu yonent bi tànn loo woon ci biir néegu sëy ndax tànn nañ ko ñun ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ida raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa ankixuhu loolu la waxoon moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen doxee ci àdduna ba gis koo xam ni diineem doy na leen xolalam jiital muy diine jikkoo nit doy na leen na ngeen ko may seen doom kon yow miy tànn boroom kër yow miy jigéen di tànn boroom kër la yeneen bi jiitaloon jiital ko waaye bul jiital mu ko ci biir néegu sëy alal wala di jiital ci biir néegu sëy comme niñ koy tuddee ci jamono muy bësu jamono est-ce que jikko nit ki rafet na ndax dégg nañ ci ginnaaw fan yeen ndaw soo xam ni boroom këram moo ko dóor ba mu faatu te kooku li ko yóbbu mooy jikko ja baaxul diineem baaxul ndax kuy naan sàngara ci lislaam sa diine mënul baax waaye sa jikko mënul baax parce que lislaam diine mooy defar jikko kon ñaar yëpp mënul baax ci yow ndax naan bi ngay naan sàngara boo naanee sàngara mu soppi mbooleem ñu nekkoon ci yow kon yow miy tànn boroom kër boo demee tànn koo xam ni amaanaa wëyyu la wala bandi la lu la ca dal rek jàppal ni da nga teggi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax loola fekk la ci kon yow miy jigéen gi bëgg dugg ci néegu sëy góor gi nga war a tànn mu ngi nii yonent bi wax na la ko mooy tànnal boroom diine bu diine ja jàllee mooy defal jikko jana rafet te ku am diine jikko munul ñaaw ci yow
faw jikko ji rafet te mooy tax nga xam nan nga war a mën a téye soxna. moo tax yeneen bi ne kii rek laa dal sama xel ci kii rek la dal pour ñu may ko soxna mooy koo xam ne diineem rafet na jikkoom rafet na. nee na kooku bu ñëwee fa ankixuhu donte ko yorul lu mu takkee waaye fa ankixuhu may leen ko jabar ndax bu ngeen ko mayee du ngeen ci dégg lu leen naqari wala du ngeen ci gis lu leen naqari. kon waaye jamono fi mu toll xale yi jigéen ñi léegi maanaam ñi ñuy tuddee ni ay star la ñuy solkatu pain yi ak ñi nga xamee ne dañuy wàcce tubay ak ñi nga xamee ne dañuy dagg seen tubay yi ñi nga xamee ne dañuy bëtti seen nopp yi ñi nga xamee ne dañuy reste di ñañ seen bopp yi ñooñu la ñu gën a dëkkmal ka ñeneen ñi nga xamee ni amaanaa seen xol ma ngay dund diine seen xol ma ngay dund yàlla. moo tax problème bi yépp di am léeg-léeg tamit ci wayjur yi lay doon léeg-léeg nga bëgg koo xam ni yow da nga koo bëgg ngir jaamu ci yàlla donte ke amam bariwul amul i oto amul i kër waaye da nga ko bëgg ta'abbudan lillah pour jaamu ci yàlla mais wayjuram moo naan la da nga tuuti bët da nga ndaw bët fexe ba génne la ci loolu dugal na ci koo xam ni amaanaa am na teraanga mais jikkoom ca biir jàngatuñ ko diine ja tamit jàngatuñ ko ndax amul diine amul jikko ju rafet te diine mooy def ci nit jikko ju rafet. bu ko defee kooku boo àndee ak moom mën na la indil ay jafe-jafe yoo xam ni chaque jour ñu dem àtte ji xeex chaque jour ñu àtte ji xulo te damay faral di wax ni ñu may la boroomi milliard te mayu la jàmm ñu may la boroom baraak bu la may jàmm sutural la moo ko gën. kon jigéen jàppal ni man ki may àndal pour mën a nekk ci jàmm na ma may jàmm ak salaam rek na ma yërëm doon dekkee bu ñu ndékkee du ñu añ waaye ñu ngi suturlu bu ñu añee du ñu reer àndal ak kooku ngeen ànd jaamu yàlla ba ëllëg lu yàlla def rek nga xam ni sëy boobu yàlla mën na ko barkeel. mais koo xam ni tey jii mën na la jox àdduna ak li ci biir mais suba ak ngoon doo yendu ci kër gi jàmm. kër boo xam ni boroom kër ga bu yeewoo mu ngi ci journalam du kaf ak njabootam du kaf ak soxnaam amul kenn ku muy kafal ci kër gi. mooy nekk ci biir kër gi nekk gaynde te boo génnee nekk muus mooy am na grand place yu ñu la doon fekk say njaboot bu ñu la fa fekkoon dañ ne déedéet kii du sama papa wala kii du sama borom kër kii mooy kafe nii. loolu di jukkoy sang di jukkee nit ku baax mooy boo nekkee sa kër del kaf ak say njaboot di kaf ak say doom loolu la sang bi daan def. yeneen ci bi daan na toog ba mu yàgg sallallahu alayhi wa sallam ni Aïcha ñëwal ñu rawante ni Aïcha ñëwal ñu rawante léeg-léeg ñuy daw mu bàyyi ko mu jiitu ko comme nit dafa bëgg ndam mu bàyyi ko mu jiitu ko léeg-léeg mu jiitu ko loolu yëpp ci xeet bu mu lan def la moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam pour wan ni ndeketi nit ak nit jigéen doon sa soxna war nga mën a wàccee sa bopp ci kanamam. te beneen jàngat bu ndaw bi mooy nit war na rëy ci kanamu ku ne ba mu des kanamu soxnaam yomb naa dégg nag ndax li nga nëbbu ñëpp ci àdduna yàlla dogal na ni nëbboo ko sa soxna te loolu mooy li jaaru. yow tey imagine rek tey am na benn heure boo xam ne na ngay mel ci sa kanamu soxna kon boo fàttalikoo loolu rek war nga mën a oyof modeste wàccee sa bopp ci sa kanamu soxna waroo rëy ci sa kanamu soxna donte ke rëy nekkul loo xam ni jaam bi war na ko def ndax alkibru ridaa'i fa man wajadanii fiihi adxaltuhu naara yàlla nee na man rek maa ko jagoo. te bu ñu delloo ci alquranul karim ñu delluwaat ci alquran yàlla wax ni subhanahu wa taala ba muy daganal diggante góor ak jigéen nee na bokk na ci sama kawtif yi ma def man yàlla nga xam ni tey dama ko jagleel nit war ci toog xalaat ci toggat boppam xam ni li ma ko jox pouvoir bu rëy la li ma ko jox alal ju cher la mu fonk ko comme ni ma ko santee pour mu fonkee ko noonu mais nit doomu adama xamul li ko yàlla jox mooy wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma inna allaha kaana aliman xabira. kon loolu la alquran wax yàlla nee na wa min ayatihi bokk na ci kawtéef yi ma jagleel nit ki amaanaa sax am nañu ko xamul an xalaqa lakum azwajan ma bind leen nga nekk ay paire muy góor ak jigéen. te li tax ma def ko man yàlla li taskunu ilayha pour yéen góor ñi ngeen amee sakina ngeen amee dal seen xel di dal ci jigéen ñi yomb naa dégg nag aaya bi mooy da nga gis koo xam ni maçon la wala menuisier la wala soudeur la ma nga ca benn liggéey ba metti na lool mais heure bu nekkee ci liggéey ba coono lay yëg mais buy wàcc di dem këram le fait que muy wàcc di dem këram rek xel maa ngay dal ma ngay kontaan ndax ma ngay xalaat ni sama soxna lay fekk. léegi nga nekk foo xam ni 1 mois nga fay nekk wala 2 mois wala 3 mois ñoom njugambee nga xam nañ loolu mooy ñi nekk ci daara ji semaine gis nga boo pare pour dem sa kër day mel ni mosoo liggéey sa xel day dal
yàlla ni nag li taskunu ilayha pour boo eggee nga mën a am foofu sa xel muy dal te la koy waral mooy ndaw sa nga fay fekk. moo tax yonent bi dafa bokk ci li ñuy tànnee jigéen mooy iza nazara ilayha sarrathu boo ko xoolee rek kontaan. kon xoolal li yàlla dogal foofu mooy li taskunu ilayha waaye yow léegi li taskunu ilayha jamono joo bëggee sa xol féex sa xol sedd nga ànd ak ndaw si waaye boo ànd ak ndaw si suba nga dóor ko dóori mbaam wala suba nga dóor ko bada wala suba nga saagoo xoolaatal sa bopp. kon alxuraan nee na xamoo kaw téef maanaam kéemaan bu réy bi ma def wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha kon li taskunu ilayha yow déggoo ko. kon bu dee da ngay ànd ak soxna si tey suba nga dóor ko kon li taskunu ilayha déggoo ko. ba pare alquran ni wa jaala baynakum mawadda wa rahma foofu ñu taxaw fa wa jaala baynakum mawadda wa rahma bu amul ci sëy ba du gudd fan wala sëy ba ci coow lay sax ba muy jeex. wa jaala baynakum mawadda wa rahma mawadda mooy mahabba muy mbëggeel rahma ñëw ànd ca muy yërmande. kon alquran ñaar la composé bu doon benn bi rek doy na léeg-léeg da ngay dégg ñu ne góor bu la bëggee rek yërëm la déedéet léeg-léeg yërmande ci nit ki lay sax nit mën na la bëgg mer dal ci sa kaw dóor la wala mu def la loo xam ne bu paree moom sax da koy réccu waaye na am rahma day nekk loo xam ne ci nit lay sax maanaam sa doom tey mën na def loo ko mën a dóoree mais nga xool ko yërmande dugg la nga bàyyi ko nit def la loo xam ne tey mën nga ko cee rey nga xool ko yërmande dugg la nga bàyyi ko loolu faaw mu am ci biir sëy muy rahma mawadda doo nga doyul moo tax alquran composé ñaari ni wa jaala baynakum mawadda wa rahma kon ñaar yooyu faaw mu am ci biir néegu sëy pour sëy mën a dox bu benn rek waree mën a am benn rek beneen bi mën a ñàkk na rahma am te mbëggeel dàq yomb na dégg nag fii ci Sénégal dañuy wax ni sëy mbëggeel la ko yor léeg-léeg nit ki ba muy dugg ci sëy mbëggeel dugalu ko ci ama naa yërëm na ndaw si mu dugg ca te xoola tiraanga bu ne mu ngi ko koy defal di xoolee ndaw si bët boo xam ni am na ku ñaan dafa bëgg jabaram te xooleewu ko noonu kon rahma bu benn rek mënee am na rahma am te mawadda dàq kon lu rahma amul du dem diggante ndey ak doom mawadda ak rahma moo fa nekk moo tax maanaam yaay lu doom bon du ko mës a nangu pour wax la luy rahma ak mawadda lu doom bon li muy wax mooy dañ koo liggéey ma ngay dugg ci sëriñ su ne pour ñu ñaanal ko pour mu dellu ci sa bopp bàyyi nag moom mawadda lay am lu ci ëpp rahma du ca dem ndax toogul ca fa ñuy toog pour am rahma muy place ba soxna sa jaar léeg-léeg moom mooy nangu ni dafa bon dana dem sax ba génnee la këram wala mu génnee la ca la mu jur waaye nday ak loo mën a mel pare na pour ànd ak yow léeg-léeg bàyyi bëgg la génne sax pare na pour ànd ak yow ci génneel waaye naan sama doom du ma ko bàyyi muy taxawal nu mu mel dina ànd ak moom loolu mooy mawadda ak rahma mooy nday dafa boole mawadda ak rahma sëy nag mawadda ak rahma moo ciy ànd pour sëy bi du am benn jafe-jafe du am benn problème du am benn dëng-dëng doon teke ñaar ñuy ànd yeneen ci bi nee na mënul ñàkk bis ñu xaw a laale mënul ñàkk bis ñu xaw a laale waaye bu ñu laalee nag ku nekk xalaat ni man ku nekk dañ maa jox sama morom pour ma mottalikoo ci ki ci des waaye joxuñu ma ngir ni man damaa ñëw rek mottaliko ci te mag ñi dañ daan jàngale sëy loolu dañ koy def ñu tuddee ko aada mais mag ñi dañ ci daan jàngale boobu nag léeg-léeg dafa jar mag ñi di ko leeral ñoom ñi koy def muy jigéen lan moo tax duñ ko muur guddi maanaam bëccëg guddi lañu koy muur te maanaam jànguñu fenn ci sariya fuñ ne jigéen guddi lay sëy wala bëccëg loolu aada la bu ñu def jigéen mën nañ ko muur heure bu ne waaye li tax mag ñi daan ko def jàngale la mooy ñu ngi lay indil koo xam ni ku lëndëm la ku luus la ay mbiram correctul tey mën na mel nii suba jikko dikkal ko mu mel nii comme ku mel noonu lañ lay indil nag moo tax ñu indil la ko guddi pour lu mën a xew na nga ko suturaal looloo waral loolu waaye lu mën a xew rek yaa ngi génn pour wax ko ci biti pour nit ñi xam ni sa soxna kat moo def nangam wala ngeen di xuloo pare nga pour yàkkam ci ko kon xamoo woon lan moo tax ñu indil la ko guddi pour nga suturaal ko mag ñi tamit dañ daan def jël lu mel ni dugub def ko ci leget di jël dugub ji di sotti ci loxo ndaw si di tuur ñu lay jàngal ni kii ñu lay jox maanaam loo ko jox ku mën a yàq la waaye loo ko joxit terewul dana laajaat
kon bum la laaj ba tax nga ni soof na ma wala découragé naa ci laaj bi déedéet. bu la laajee boo yoree rek joxal, boo yorul na wax ja neex, la cay topp na neex. yooyu dañ ko daan jàngale. beneen bi mooy daan nañ jàngale tamit maanaam nga dugganteeg maanaam ngay dugg ndaw si di dugg yow ngay génn. jàngale boobu li muy tekki mooy ndaw si dugg na néeg yow ku góor ki amatoo droit toog génnal néeg nag. waaye yaa ngi ndaw si chaque jour yéen a yendandoo ci biir kër gi attaaya ji yéene ko mooy jolleendoo léeg-léeg sax maanaam ndaw say joxe dépasse bi loolu du ngor ci góor goo xam ni am nga kattan yàlla may la nga mën a dem liggéey demal nga xool loo daanee sa doole boo ñëwee am loo dimbalee soxna si. loolu jàngat boobu la mooy bu ndaw si di dugg yow ngay génn. donte que ñun dañ koy def nag te def bi te àndalewul jàngale amul benn sens. mooy ci biir def bi dañoo war a leeral ndaw si leeral ko góor ki ni ko lii moo tax ñuy def aada bi kon nii xamee ko nii. waaye comme dañuy def aada bi te amul benn jàngale yaakaar naa dootul jar muy def jàngale boobu ci biir néegu sëy. buñ ko defee ba pare am mag moo war a taxaw ni lii kat lii lay tekki nii lañu def lii moo tax ñu defee ko nii. beneen bi mooy léeg-léeg nga gis kuy sëy ñu utal ko topp maanaam jël rakkam boole kook moom wala jël doomu baayam boole kook moom mu dem. mag ñi daal la jàngal ni la kii la topp jàppal ni yow nekkul yow rek ka war a wér sa biir néegu sëy. bis mën na dem ba sa borom kër indil la beneen topp ci sa wet mooy mu indil la ñaareel wala mu indil la ñetteel. bu boobaa ni nga gérer sa rakk ji nag da nga toog gérer noonu bul ma si indi beneen jikko ndax alxuraan moo daganal ci moom pour mu am ñaar ba ñett ba ñeent. yooyu jàngale yooyu dafa war ci biir néegu sëy ñu koy xamal nit ki comme dañ koy def muy aar mais buñ ko def rek mu jàll. bëri na jigéen ji ñu ko defal boo nekkoon nangam ji ñu la defal lan moo taxoon naa xaw ma dañ ma ko aada la dañ ma ko defal. kon jàngat la boo xam ne mag ñi daan nañ ko jàngale ci biir néegu sëy pour war na ni lii kat lay doxee kon bàyyi xel ni lii bu ñëwee ci kanam kon lii moo war a xew muy ku góor ki ku jigéen ñi. daan jàngale tamit laax nga seex ko yàbbi la nga seex nga jox ndaw si mu seex ko ndaw si seex yàbbi jox la nga seex ñu lay jàngal ni la tey yow mi nga xam ne yow yaa seex dara yàbbi ko jox ku jigéen ki mu seex ku jigéen ki seex yàbbi jox la nga seex. yow ku ko mën a dawat ci àdduna yow waroo koo daw ak feebar bu ko mën a daw bu ko ñëpp dawee waroo koo seexlu waroo koo daw ndax bis seex na yàbbi jox la nga seex. donte kay léeg-léeg mu nekk aada boo xam nit ñi mën nañ ko bañ a def mais jàngale la mën nañ ko sax bañ a def mais ñu jàngal ko ndaw si ni ko kat lii kat ak nangam kon sëy yu bëri na li tax mu am problème mooy kilifa yi liñ ci dégagé wu te jàngale ñu njaboot gi nii la war a demee. kon mu ngi noonu ñu bàyyi ko xel. muy bépp ndaw bu may dégg di ma seetaan nga xam ni sëy ñaar yii moom moo ko composé waaye avant ñaar yi di ñëw tànnal sa borom kër yow xale bu jigéen bi. xale bu góor bi tamit tànn soxna si mu war a àndal soxna samuy tànn na ko tànn ngir diine bu ko tànnee ngir diine du ci am lu ko metti kon ñoom ñaar ñëpp am na lu ñu war a tànn waaye góor ñi problème bu bari léegi ci góor ñi la ëppee ñooy dóore ñooy damm loxo lu ne ñoom ñoo koy def déggoo jigéen bi dóore déggoo jigéen ci damm loxo. comme nag góor gi nga xamee ne moom ngay tànn yow ku jigéen ki ma la koy xelal mooy kay yeneen ci wax ne na nga ko tànn mooy ki diineem rafet jikkoom rafet boo ko tànnee doo mës a am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy. mbokk yi tey loolu lañ leen indi lool ñuy ñaan yàlla def ci man jégg ak topp def ko ci yéen ñi ñuy seetaan def ko ci mboolem jullit. in uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillah may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay